secret bii nag ma leen bëgg a jox tey secret universel laa ko tuddee muy secret boo xam ne lépp lay def lépp lay saafara moo xam soxla boo mënti am moo xam diggante la moo xam sëy la moo xam wërsëg la moo xam kaaraange la moo xam wér-gu-yaram la en tout cas soxla boo mënti am rek secret bii nii loolu moo ko tax a jóg mu nekk nag mbir moo xam ne yëfu mag ñi la mag ñi ba ko fi te mu nekk lu simple tam loo xam ne ku nekk fi nga nekk mën nga ko def ndax nit ñi dañoo sonn fu na nga dem ñaanlu te li ngay ñaanlu du sotti xëy na yàlla mooy sottil waaye ñiy ñaan moom bu ñu doon wax dëgg lu si gën a bëri di xam ne ñoom mënuñ dara yàlla moo mën xam-xam bi la yàlla jox boo si jiitalee njub rek yàlla mënu si def tawféex kon nag lii nekk na mbir moo xam ne ku nekk fi nga nekk mën nga ko def incha allah dama leen digal rek ngeen partage ko pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañoo def yenn yi mel nii te amuñu activité wala amuñu yenn accès si biir chaîne bi kon da leen partage mbir yi ndax am si ay xasanaat ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a seetlu seen mbir moo xam si wàllu diggante moo xam si wàllu tabia ba xam sa diggante yow ak ki ngay bëgganteel seen biddiw ànd na wala sa diggante yow ak ki ngay seel ndax seen biddiw ànd na wala nga bëgg a seet sa mbiru bopp wala wàllu tukki wala lu mënti doon rek mu ngi ñu yónnee message wala ngeen woo ñu si 00 221 76 605 63 19 incha allah kon secret bi lu yomb la da nga si benn butéel bu ndaw gi ut nga def si ndox nga wut juróom-ñaari xorom polle nga bàyyi ba guddi ajuma muy alxames si guddi balaa ngay tëdd nga jël juróom-ñaari clou de girofle yi nga xam ne dañ koy wax xorom polle nga jël juróom-ñaari bu ko defee nag maanaam xorom polle bu nekk da nga siy jàng bisimilah rahmaani rahim juróom-ñaari yoon xorom polle bu nekk bu juróom-ñaari mat nga jël ko def ko si biir ndox mi boo ko defee si biir ndox mi nga xam ne mooy butéelu ndox bu ndaw bi nga teg. bu ko defee nag nga ñaan si sa soxla waaye soxla bi benn soxla lay doon du nekk ay soxla yu bari benn soxla rek nga fay wax yow na yaa xam ne soxla lan la nga wax li nga bëgg yëpp ëpp si biir nga tëj butéel bi teg ko sa côté nga bàyyi ba bët set ajjuma nga jël ko ñaanal si itam li nga bëgg yëpp raay si sa yaram bu la neexee chaque alxames mën nga di ko def wala beneen alxames bu la neexee nga wax sa beneen soxla waaye alxames bu ne benn soxla moom la mën a jël dégg nga boo waxee li nga wax ba pare nga ëff tëj bàyyi ba suba boo xëyee jël ñaanaat li nga ñaanoon dégg nga raay sa yaram yëpp bàyyi noonu mbir mi loolu kese la jafewut lu yomb la ku nekk fi nga nekk mën nga ko def dañoo toll si jamono joo xam ne jafe-jafe yi bëri na soxla yi bëri na difficulté yi bëri na toujours rek nit ñi dañuy jànkonte ay jafe-jafe dégg nga yàlla nag moo ko mën a teggi amul keneen ko mën a teg ku du yàlla suñu borom kon yal na yàlla teggi leen ko yal na yàlla jàppale leen si zaahir ak si baatin yàlla dimbali leen moo xam ñu nekk si néegu sëy di sëy moo xam ñi nga xam ne dañoo ne di liggéey bëgg am wërsëg moo xam ñu tukki yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex moo xam ñu ne si difficulté ak nu difficulté bi mënti mel ak nu problème bi mënti mel yal na yàlla jàppale leen si taxawule leen si zaahir ak si baatin yàlla suñu borom rek moo ko mën te itam dee leen julli di ñaan yàlla surtout sax ay jamono ay 2 heures du matin wala 1 heure du matin ngay jóg di julli ñaari rakka soo paree def sa istixfaar 100 fois maanaam nga def astaghfirullah 100 fois salaatu ala nabi 100 fois soo paree nga ñaan li nga bëgg yëpp loolu noonu bu leen ko di négliger da leen ko faral di ko def kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jaam incha allah yal na yàlla fajal ñu aaju yëpp si zaahir ak si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu